asalaamaaleykum mbokk yi mbokki Kër Aliou Ndiaye mbokki Daaru Muxti ñu ngi fii ci bisub Kër Aliou Ndiaye bi ci màggal gi ni def at mu jot di waa Nuuru Daarin Kër Aliou Ndiaye di ko def sëñ Abbas joxe ci woon ci ndigal waaw tey jii nag bi nu jógee ci suba ba léegi ñu ngi fii ci waañ bi soxna yi ñu ngi ci kii bi ci cin yi ñu góor ñi tamit ñu ngi ci indi ndox meeg ak daggum soble seeg yooyu noonu waaw ñii tamit ñu ngi ci matt meeg yooyu noonu léegi nag dañuy ci soññee rek képp koo xam ne tamit màggal gi sa yitte la woon saa yu duggatee rek nga def ko sa yitte def ko sa mbiru bopp waaw ndax mobilisation bi moom màggal moom ku ko wax mbooloo wax teewaay wax tamit farlu ak joxe waaw taalibe nag jàmbar lañ ci lool wax dëgg yàlla waaye dañuy gën a soññee rek ndax mbir moom bu dee dafa war a jëm kanam di am at mu jot dañu koy bëggee at mu jot rek muy gën a jëm kanam loolu it def benn yoon defu ko waaw seetaan it defu ko waaye wax dëgg yàlla jàmbar lañ lool waaw ñu ngi ci gërëm ñëpp nag di ci sant ñëpp kenn ku ci ne fa nga nekk la nga ci def ak la nga ci wax xam nañ ko yëg nañ ko ñu ngi koy rafet lu baax di soññi suñu bopp di soññi ñëpp waaye taxawaay bi tey jii moom rafet na lool ci waañ bi ndax ñëpp génn nañ soxna yi génn nañ seeni borom kër génn nañ ndaw ak mag kenn ku ci ne amul liggéeyu jigéen amul liggéeyu góor ñëpp a booloo rek bokk liggéey bi waaw góor ñaa ngi raxas ñi ngi def lépp loolu nag lañ ci amoon luñ ciy kii rek waaw di sant yàlla na bu baax a baax waaw di jox suñu grand yi ñu moom buñu amee grand saat moom it mu am ci kii ndax taxawaayam rafet na lool. asalaamaaleykum bokki taalibe ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di sàkku yéen i ñaan di xam leen rek ne daayira bi li ko sos ay bokk la li ci ëpp ñu taxawloon ko nag jox Serigne Abbas joxoon ci ndigal chaque année ñu di ko def mu fonkoon ko loolu itam nag ba tax na ñu itam duñ ci dellu ginnaaw saa yu dellusee rek ku ci nekk la nga ci defoon da nga koy gën a yokk mag góor jigéen ndaw wax dëgg yàlla ñëpp joxante nañ loxo nekk benn ñu fas yéene àndandoo rek liggéeyal borom daaru mu ndax lii sant borom daaru Muxti la te chaque année incha allahu rabbi feeg yàlla ngi ñu may bakkan dañ koy def ba ci suñuy sët ak suñuy sëtaat ba tax na ñoo ngi ciy sant ñëpp di gërëm ñëpp di rafetlu itam liggéey bi fi am nag muy góor jigéen mag ndax wax dëgg yàlla ñëpp àndandoo rek joxante loxo di liggéey ñu ngi ciy sant yàlla bu baax kii nga xam taxaw nag moom mooy Moustapha Dieng moom mooy diriger waañ wi at mu jot wax dëgg yàlla taxawaayam lu rafet la ndax moom mooy gàlloo lépp daal moom xamut bu ko neex xamut bu ko naqari ñu ngi topp ci ginnaawam rek di ko sant itam ci liggéey bi nga xam ne moom lay def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. noo ngi suñu baax lu mu nu tegal rek lu mu nu bàyyi loon ba tey noo ngi ci fàkk ba mu nu fàkkaloon ba tey noo ngi ci doonoo gunu ba tey du yàlla buñu daanu yoon ne dañoo bëgg mu gën a yaatu rek fépp lu xam ne fu yaatu ci Kër Aliou Ndiaye rek lañu bëgg mu def ko Kër Aliou Ndiaye daal dañoo bëgg lépp na ràññi rek ànd doo def benn tour de famille daal lañu ko bëgg a def lépp benn la muy góor muy jigéen muy ndaw goye ndaw yi nag damaa bëgg ñu gën a góorgóorlu ànd ak jigéen ñi takku ñu góor ñi mag ñi takkoo damaa bëgg jeeg gi takku ko bu baax a baax waaye jeeg gi ndaw ji noo ñu farut waaye bu ñu faroon dañu lépp benn waaye jeeg gi ndaw ji kenn takku ndaw ji suuf benn jeeg bu ndaw ci biir mag ñi doo nga fi nekk ak gone yu góor yi ni góor yi ak mag ñi takkoo nag dañoo bëgg jeeg gi gën a takku faruñu nu nag bu ñu faroon nag lépp dañ benn waaye faruñu wasalaam. asalaamaaleykum mbokki taalibe maa ngi leen di leen siyaare ñu jox seen wàccuwaay di leen ñaan jàmm te di leen balu àq di leen baal àq Tabaski gi ñu xam ne laar balaa fekkoon nañu ko daa fekk ko ren yàlla sant yàlla am na ñu ko fekkiwut ñooñu yàlla nañu yàlla yërëm te yeex ñu te yàlla xar leen àjjana te daje malaakam yërmaane baara ñu ngi sant yàlla rek sant sëñ Abbas yàlla na ko yàlla doon leer yàlla na ko yàlla doon leer ndax sëñ Abbas kër lim ñu wàcc loon ba tey ba ñu tey te fas ñu yéene mujj mër ci ñu nam ndax sëñ Abbas moo sun lu ne moom lañ yaakaar te moom lañ yaakaar ëllëg ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent ba Allah ji farlu Mbàkke sëñ Abbas yàlla na ko yàlla doon leer bàmmeel fonk na Kër Aliou Ndiaye sagal na leen sutura na leen lim ñu jox nag dafa rëy kuñ jox lu rëy na nga tëj ko téye jox nañ ñu rëy ndax lu daane baas sëñ Abbas bii sëñ Abbas di ko toog si moom njabootu borom daaru nee na ba màggul daaru gën a rëy te baasam ba dafa toog kon nag bu ñu yàlla mayee mu jóge këram ak njabootu borom daaru di ko toog suñu baas bii ana ñu yëmu si ana ñu loo xam ne mosu fee am maa ngi li ñaan ngeen góorgóor jàpp suñu màggal gii am nañ loo xam ne kenn mosu ko am nañ loo xam ne kenn mosu ko am boo lii boo xoolee daaru mosu bii xool soobu daaru lii ay waa Kër Aliou Ndiaye am kenn mosu ko am kon nañ ko tey suñu fukki loxo ak jur. asalaamaaleykum Awa Matar la ñoo ngi nuyu waa Kër Aliou Ndiaye gépp di leen sant di leen gërëm ci bisub tay bii ñu nekk
muy màggal kër Aliou Ndiaye yàgg nañ koo màggal mu neex lool di ñaanal suñu sëriñ sëñ Abbas mi nga xam ne moo taxoon ñu di ko def yàlla yokki leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal sëñ Basiru Antañang yan bi yàgg lool ci kawam ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waañ waa ngi nii ñëpp ngi fi ñi ngi togg jigéen ñaa ngi góorgóorlu bu baax ñu gën a góorgóorlu rek yokk laxasaay gën a góorgóorlu ci daayira bi gën a jàppante gën a booloo nekk benn loolu rek mooy tax màggal gi gën a jëm ca kanam incha allah loolu daal laa koy wax laay wax nit ñi ñu jàppante wóolante bëggante soppante màggal gi gën a kii daal yokk merci. waaw bisimilahi rahmaani rahim barke borom Daaru barke borom Touba barke Cheikh Abbas Mbacke Balla Isa yal na la yàlla xaare àjjana taas nu ca sa barke màggal gi nag wax dëgg yàlla ci moom la soqi koo Mbacke Balla Isa yal na nu gën a ñaanal ban gën koo man yàlla guddal sunu fan weela sunuy cër màggal gi daal moom dañoo bëgg ñu góorgóorlu nun ñëpp boole xol yi bokk dóorandoo bokk defandoo ay waay nañ jàppalante bu baax a baax ci màggal gi nañ leen ci góorgóorlu nan góorgóorlu ci suñu dëkk bi amuñu lu muy Kër Aliou Ndiaye gii kon nag màggal gii ñu ciy def nañ ci jàppalante la góorgóorlu nan jàppalante góorgóorlu ci màggal gii defar ko mu baax buñ ko defee kat suñu bopp lañ ko defal ko ñëpp ndax Kër Aliou Ndiaye dañoo am way ba pare ndax Cheikh Abbas Mbacke da leen a joxoon way kon nag way woowee buñ sañoon du dañ nañ leen góorgóorlu bu màggal gi ñëwatee nan góorgóorlu ci teg yi góorgóorlu ci liggéey bi góorgóorlu ci xol yi góorgóorlu ci àndandoo yi buñ ko defee rek lu jéem danañ ko mën yàlla jàppale nu jàppale bépp jullit yàlla may ñu ci wér ak wérle lii moom lu ci waaye def sa bopp nga ko defaloo ko kenn defaloo ma ko defaloo ko keneen nan góorgóorlu màggal gi dong la na am kon nag nan jàpp góorgóorlu jàpp bu baax buñ jàppee rek dana baax nii mu mel ren nag buñ sayoon bu déwénee day gën a yokk waaye nan gën a yokk rek te bañ a wàññi nan góorgóorlu bu baax na ñëpp jàpp muy gone muy mag muy jigéen nan jàpp ci màggal gi buñ jàppee lépp dana baax waaye nii de buñ ko defee bu yàggee màggal gi bu wëttu dana gën a suufe nan góorgóorlu bu baax te jàpp suñ màggal gi amuñu lu muy suñ dëkk bii lan am kon nag nan góorgóorlu bu baax bu ñu suñuy bañ reetaan nan góorgóorlu bu baax yal na yàlla may wér may ko bépp jullit ban nan yàgg koo màggal ñaana suñu waajur yi ca àllaaxira yàlla xaare leen àjjana ñoom ñëpp guddal suñu fan ñu ñu fekke lépp kenn bañ a manqué jërë ngeen jëf sant naa ñëpp muy góor muy jigéen sant naa ñëpp ne ñëpp góorgóorlu jërëjëf yàlla na nu ko yàlla fekkelewaat bu déwénee jàmm nun ñëpp ak bépp jullit